kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna. bu dee ci bittu yoon wi nag ñaar laa ci tudd man wala ñett. benn bi média pour ñun taxaddi bu rëy la, dafa mel ne dañ ñoo soxlu liñ naan dafa mel ne dañ leen rayal seenu taaw. yoon wi dafa mel ne foofu la toll, xawma lu tax waaye daal am na ñoo xam ne dañoo bëgg ñu échec. mbokk yi média yi fi teew nañ ma jégal, xëy na ñoom bokkuñ ci, waaye daal li ngay dégg bis bu yàlla sàkk ñuy commenté yoo xam ne seen yoon nekku ci, bëgg a yee fitna la. te waxoon nañ ne yonent bi alayhi salaam waxoon nañ ne al fitnatu naayima laana allahu man ayqazaha. fitnaa ngi nelaw de, yàlla rëbb na ku ko yee. am na ñoo xam ne nag seenum xëy ak seen gont ci yee fitna la. di wax koo xam ne bu joxoñoon ne sàkk liñ ci moom pexe keroog doo fa naan bitti. du njàmbaar ak taxawur la, xaru la, te xaru dëgganul mbokk yi. léegi nag taxaddi bu rëy la boo xam ne taxaw nañ ci biir réew mi ak ci bitim réew. bis bu yàlla sàkk ngi dégg ñu naan yoonu murit nangam, booy dem ci internet bi da ngay ruus. màggal gi bu jubee lii gis ñu koy bind naan am na lu ñuy organiser ak aj Sénégal, dëkk bu ñuy wax Touba, am nañ ndoxum sam-sam, am nañ dañuy tawaaf. ba bu yàggul almajd yaakaar naa du ñàkk ci mbokk ñu ko seetaan, def nañ benn reportage bu ñu génnee télévision almajd. xam nga lu ñu wax ay yéefar lañ ak Sénégal génne sunu kilifa ne mooy hada huwa kaahinuhum alxaali al akbar. wallahi alazim boo duggee ci site yi da ngay jombi. lu ñu leen def kon taxaddi bu rëy bi ñu ci suñ kanam ñoo xam ne dafa mel ne bëgguñu jëm kanam, waaye nag zaxful mubaarak la. damay defaloo l'islam ba mu jógee ba tey loolu moo ko doon avancé. danaa ko faral di wax yoonu murit wii dafa mel ne li ko jig mooy yooyu. saa bu necceel rek mu xaw a taxaw, waaye bu song yi dalee attaque yi dal taalibe yi gën a am pas-pas. loolu it lu am solo la, waaye nag nañ xam ne taxaddi la. bu ko defee loolu moo ñu dimbale ñu xam ban taxawaay lañ war a am ak ñooñu. waaw ñi nga xam ne nag dañuy taxaw pour màbbu la, ndax yow da ngaa war a ñu leen dooleel, di leen jox seen alal, sa alal, di leen taxawu. ci bari na ci ñoo xam ne ci ñooñu buñ jàqee ci yow la ñuy ñëw. kon loolu war na taxaw. média moom fii ci réew mi ak bitim réew niñ soxloo yoonu murit lu ma tax la. bu fekkee nag bennoo gi bari na ñoo xam ne li yàgg wax murit bii day kii waay kiris lu ne jund rek ngi dégg ne affaire bi dafa gémman waaye xamoon nañu dana jóg. ana lu jóg ba fi Serigne Touba jógee lañ ko tàmbali woon wax yoon wi bu fi Serigne Touba jógee mu jeex, mu jóge fi Cheikh Mamadou Moussa ñëw mu gën a jëm kanam ñu ne nañu bàyyi ba ci kanam tuuti ba ci Cheikh Mamadou leen baara te insha allahu taala kanam lay gën a jëm. bay boo ñu wax lu ñuy wax, waaye nag ñun nañ xam ne am nañu noonu kon, parce que loolu nag mooy aqalu sii lañu war a jàpp, xam nu ñuy jëflanteeg ñoom. beneen bi ci des nag am na yeneen force yoo xam ne nag li ñu bëgg ñun ñoom it moom lañ bëgg. c'est normal ñu xëccoo ak ñun. ci misaal nguur amul fenn ci àdduna nguur gu bëgg jenn doole ju toll na yoonu murit nosooni moom genn nguur gu soxlawul, ndax nguur li mu bëgg benn siyaasa la état am mooy farriq tasub. boo bëggee yilif nit ñi fexeel bañ tasaaroo, kenn ku ne nga neexal ko ci roq jox ko ci pet bu laa nga taxdiit ko ndax amul ku ne ci ginnaaw. waaye mbooloo mu toll nii am benn baat boo xam ne su ne ñëpp jóg benn nguur soxlawu. moo tax it yaay xam noo jëflante ak ñoom, waaye bul jàpp mukk ne parce que c'est xaritoog yow du seen intérêt, amuñ intérêt ci loolu. te nag borom yi xel lañ, borom yi xel du def loo xam ne intérêt nekku ci. ñeneen gis parce que am na ci ñoo xam ne it ñi ci des kuréel yeeg parti politique yeeg tajamuwaat yeeg xarakaat yi ñoo xam ne li ëpp ci li ngeen di gis ci internet ñoo koy def. luñ bind ci Jazira di wax màggal Tuubaa ak aj la kooku ab naar ba ko bind ñëw Sénégal xamul li fi xew. benn noon bu ne fii moo leen ko bind envoyé leen ko ñu nasru ko di ca wax nag commenté yi lu leen neex
te lu yàgg la xam am na jamono ay mbokk yi boo xam ne keer lañ nekk dañoo jot benn kii boo xam ne dañ leen wax ne daal ñii du ñuy jullit léegi Égypte lañ ko yóbbu Jamiatul Azhar ne leen daal gëstu leen ñii bu fekkee ne dañoo xamut ñu gindi leen bu fekkee ne ñoo ko tey nag ñu weer leen ñu dajale Sénégal yi fa nekk far mbokk yu dëkk Touba newoon ci lañ leen bind leen téere bu am solo ñoom Serigne Cheikh na Abdou ci lañ woon ak yeneen i mbokk tënkal leen murid yàllan la ca lañ door a defaloo xam nga lu waraloon loola benn journal lañ gis benn waaye firi ca wa xajjatan liman bi du'fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada firee ko nu ko neex ne sëriñ bi nee na ku ñëw Touba añ nga mag loolu ci sun biir la ku de xamut yoon yi moo firi loolu ba tey jii am na ci ñun ñoo xam loolu la ñu firee loolu bay di firiwut loolu mbokk yi ba bu yàggut gis naa benn gëstu boo xam ne waaja da caa boole loolu nee na yoonu murid duñu aj mag ndax ñoom nee nañ am nañ genn kaaba gu ne Touba mbokk yi buñ génne woon ñi aj màkk par at ci murid yi lu ci des depuis sëriñ Mouhamadou Fadel ak maam sëriñ Gaawaan ak sëriñ Bakki Bousso ak léegi ñaata murid ñu aj màkk xalifa daal de murid ñaata nit la ma sayal par at ci délégation yóbbu màkk buñ ne duñ aj màkk ndax dañoo am beneen kaaba ñun te la cam yéeme mooy ka ko doon def seet Touba la ñëw di gëstu jàpp naa ne fii lañ ko waxee ne ko suñ kaabaa ngi nii jàpp naa loolu moom fii ci ñun lañ ko waxee ndax nag bàyyi yi ñoo xam ne nii dañuy wër léeg-léeg gis leen ci penku jumaa ji ab touriste bu ñëwee xamul dara ñu boole ko waaje mu koy xamal dëkk bi bu ko yóbboo ci aynu rahmati du ko wax cosaan la ak lam doon waaye da ko naan mooy sam-sam sam-sam mu jeex yooyu mat naa taxaw mbokk yi beneen bi ci mujj ci taxadiyaat ci taxadiyaat yi ñett yi ma wax mooy li ñuy tudde mondialisation moom nag du murid gi dong la waaye islam ci boppam la tahdid maanaam défi bu nekk ci kanam l'islam la waa soowu jant dañoo bëgg a soppi dund gi mu doon seen dund ñoom te xam ngeen seen dund jikko nekku ci diine nekku ci te dañoo bëgg a cuub nit ñi nañuy dunde ni ñuy dunde ñoom te gis nga am nañ ci doole xeex nañu ba kenn ku ne sa biir nekk fa leen lay fekk rajo ak télévision ak cinéma ak waaye léegi internet nga xam ne lii xew ci saasa nga ko yëg taxaddi bu rëy la bu njëkkoon Serigne Touba dafa yóbbu woon njaboot gi ci àll suuf soo xam ne yàlla rek ko moom kenn mësu ko moom mu sanc fa digal maam Thierno mu ñëw fii gor fi ñeent fukki kilomètre am yi indi fi njaboot goo xam ne leneen du leen gis lu dul ñoom ñu raxas leen duy leen bañ a fees bàyyi leen nañu wër réew fu ñu dem dañuy soppee waa kenn dootu leen soppe léegi sii nag ndax mën nañ loolu ndax amate nga barab bu wéet boo xam ne boo fa dugalee sa doom du gis leneen lu li nga bëgg lépp donc te muy toog ci biir néegam di xox di yëg liy xew ci àdduna lépp te it la muy gis la ci ëpp dara du ci lu baax kooku ku yàlla musulul ba wootu doo mucc kon takku ak laxasu dana jot bu baax ñu xam ne nag défi bu rëy bi gën a rëy mooy mondialisation boobu nga xam ne fexe nañ ba bëgg a soppi lépp nit booy wax waxal seeni wax booy lakk-lakkal seenu làkk booy solal seenu cëb ba sax booy lekk sax lekkal seenu ñam bari na ñun yu ñuy jàmbat di ko xul nii ñoo ko teg suñu bopp ceeb mii ñuy bëgg a rey suñu bopp ndaw ku ndaa yeeg mbuso bi di ci bëgg gaañ seen bopp kañ la Sénégal xam ceeb mbokk yi kañ ci histoire Sénégal bu yàgg waaye jàpp nañ ne kenn mënu ko ñàkk am na ñoo xam ne boo leen waxoon tey ne leen ceeb moom dañ ko fi jëlee ñu ne la bay mu ñu gën réew mi ko loolu lépp tubaab bee ko dugal day fexe ba nga di ko soxla waaw sax saa su nekk bu lay fajal soxla si nag dëxëñaale ci ay bëgg-bëgg moom itam lu ma tax xam la taxaddi bu rëy jàpp na ne mooy bi gën a rëy man fi ne nii ndax li ngay xëy di ko tabax su ngoon benn film mën na ko yàq xoola booy dox ci dëkk bi dëkk yii ñu xamoon nga xam ne ni mu ñoŋee ci ngay gis benn waay boo xam ne day sumi tubéy ji ba mu xaaj kap bi nga xam ne d'accord naa tengaane bañ koy wax ngir aw naaj waaye lii fekk naaj ci ginnaaw lañ koy féetale danañ wan nit ñi ne leen seeni tànk dafa sutante loolu ngay gis seenu doxin bu ko doon tuut waaye ci doxin ma day mel dafa sutante parce que gis nañ benn film wala gis nañ benn waay benn acteur boo xam ne noonu lay doxee ñu faa ko naw te mënoon a roy ku mel ni maam Thierno Birahim
jàmbaar ju tëwoon adduna ñeent fukki kilomètres ku ko mën a toj fekk fii gaynde fekk lu ne nga def ko ay dëkk ba nit ñi di ko dëkk di ci jariñu am nga ko roy waaye gisuñ ñooña loolu ci taxaddi mondialisation bi la bu rëy rëy la bale ne col mu ñu jàmbat fi mu ne nii loolu moo ko waral suñu njaboot di ko sol mënatoo ci dara parce que ci ñooñu lañ ko jëlee te ñooñu lañu xool bi ci des mooy nañ xam ne yoon wi bokk na ci li ko yàq rabtu guñ ko bëgg a rabtu ci dara yoon yi buñ ko rabtu ci barab fu ab murid nekk ab Tuubaa la war a doon buñ ko rabtu ci ay yére amut yére du bàyyi laat du seen soin bu du jàlla bi xam nga lu mu doon yére jullit na nekk saatir laa yasif wala yashif loolu rek la soxla waaye saa bu ñu ko dëkkalee ni ab xaftaan war a doon ñu yóbbu la ci mbedd New York yi ngay lëfër lëfër rek sab xaftaan nit ñi ne def la koo romb yàq ay marchandise am mu jàpp loolu rëñ la ngay jiñ ñoo daane yoonu ma ko solo xam naa fii nit ñoo xam ne génn nañ ci mbootaay bu ñu bokkoon parce que dañ leen a imposé nangam ngay sol te dañoo war a liggéey ngir jëri seen njaboot te gis nañu liggéey ba xaraamut mbuuma nar leen koo xam ñi suñ mbuuma sànni kooku bu gëmoon ne yoon wi muy mbuum day wacc yoon wi du mbubb mbokk yi buñ ko solal mbubb nañ jox mbubb mi ko lislaam jox Sëriñ Tuubaa joxoon ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi appliqué ko kenn ku ne am loo taamoo di ko sol waaye nag na mel ni lislaam soxla saatir laa yasif wala yashif du amutu xeeti nag nañ jàpp ne képp ku di nit mën ngaa doonu murit bu sa pas-pas sellee sa gëm yàlla dëggu sa lislaam rafet mën ngaa doonu murit nañ bàyyi it yéen gi ñu yem tubaab bu ñëw tuub ñu di ko naw tubaab yi gënul nit ñi tubaab yi gënul nit ñi laa wax te ñoo njëkk a tuub ñun murit yi njëkk a jëbbu nañ jàpp ne ku yàlla nar a gindi la ñu ñaanal ko njub mu sax ci waaye di ko réyal boo ko amee fu ne ko duuf sama taalibu tubaab bi wala nga am am politique boo xam ne même moom ci boppam day naw naan sa taalibe bi nangam yombul taalibe bi dara jomb ko parce que mooy njub gi yàlla yabu yónnoon yónnent yi loolu mbokk yi baax na ñu xam ko defi yàngoo yu rëy rëy yu màgg yoo xam ne li muy wax man jàpp naa ne du kenn moom lañ naan mooy responsable bi waaye ñëpp ñooy responsable yi kenn ku ne am na loo war kilifa gi surga bi ci biir kër xale bu ndaw bi kenn ku nekk am na responsabilité boo ci am boo xam ne boo ko doxee insha allah taala def yëpp danañ ko jàll ci jàmm ndax mag ñi yu raw yii lañ amoon te jàlloon nañ léegi nag pour mu waajaxa loolu pour jàmmaarloog def yi lan moo ñu war sama xalaat lay joxe kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala